10e jour yooyu ñun ay ñaan lañ ciy def ku ko mën a woor nga woor sallallahu alayhi wa sallam daan na ko woor waaw wala ku mu neex nga woor sallallahu alayhi wa sallam daan na ko woor fa man shaa saama wa man shaa taraka ci xikmaam mu ne bu ñëwatee ku mu neex wooral ku mu neexit nga bàyyi ma wax ne xikma boobu mu waxee bu waxoon ne ku ko mën na woor ñun ñëpp mën nañu ko woor loolu mooy dëgg parce que ku feebarul dara jotul yaa ngi wér lu la teree mën a woor benn fan mën nga ko waaye waxul ku ko mën de dafa ne ku mu neex moo tax nga gis ku xëy wér ci nga mën a woor te woorul du ci am benn bàkkaar waaye bu wooree nag dana am njëggalu bàkkaaru atu yàlla moo tax 10e jour boobu daan na ko woor mu jige la wax ne ci mujj dundam su ma yàlla mayee ma dund ba déwén danaa boole 9e bi ak 10e bi ma woor ndoo ñaar yépp ndax ñu wooroo ko ak yahud yi ñoom 10e bi képp la ñuy woor parce que ca la ñu amoon ndam ca kaw Firawna yonti yàlla Moussa di ko sante yàlla di ko woor te du yonti yàlla Moussa doo nga ci am ndam de ak yonent yu bare maam Ibrahima yonti yàlla Yunus ak yonti yàlla Yusufa téere siire yi wax nañ ci lu dul jeex que bés boobu li wolof di wax ne tombe moo waral ay gaaf looloo dal bés boobu mooy lu bare ci ay yonent amee ci ndam ñi amee ci cër ñi amee ci xettaliku ci wàllu yàlla ñu xam ne bés bii dara la ndax du hasard yonti yàlla Nuux ñëw jaar yonti yàlla Ibrahim ñëwaat amaat ko ci yonti yàlla Yunus ñëw am ko ci yonti yàlla Muhammad ñëw yonti yàlla Isa yonti yàlla Moussa nga xam ne foofa am na lu fa yàlla def mooy 10e jour boobu ñun fi lañ ko fekk muy bés bu sacré boo xam ne l'islam dëgg la institutionnalisé wu ko wane ne ci bis yi ñuy féete ci l'islam la bokk te loolu du moom kese am na yeneen i bés yoo xam ne dañuy làmb ne bés yu am doole la ku ko mën a woor nga woor ko wala ku bëgg a woor nga woor ku bëggul woor nga bàyyi nga seet neneen noo jaamoo yàlla parce que jaamu yàlla du woor kese mën nga def beneen xeetu jaamu yàlla bu bokkul ak moom waaye woor ka nag ñu fàttali war ne ngëneel yu bare la